أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نيغي سانت يالا دي جولي تي يونتام بي صلى الله عليه وسلم ورا تامبلي تاي تي آي نين فوك نيات سورة النساء وعبرم بي سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Aye bi bokku ci aye yi téré haramal nan sangra. Xam nga bi l'islam di feñ bi yalla di yoni yonante bi sallallahu alayhi wa sallam fekkon na nan sangra di lu xew rawatina ci arab yi ba melni lu bokku ci dundu bi danaka ñepp koy def ludul ay ben ben yu neew ba l'islam ñewagut ak kindel bi l'islam yep amna ben yo xamna ñoom dañu cheikhlu sangara sipko musuñ ko bëgg nanuñ ko waye ñi ëpp ci nit ñi dañ doon naan sangara l'islam nak du diine jo xamne dañ ko fas ci mbuus ne mi ngi noon deret yalla da ko wacce aya par aya atte par atte xew xew par xew xew jamono jone rek ak lu jot ak lam mengol yalla di haramal yi di daganal yi di tere yi di baye yi muy continuer ba dina ji di mat motax ci ngeel beul islam nan sangara haramul won nit ni don nañ ay julit continuer di nan sangara ndax yalla tere wut len ko motax alquran bi mi tuddu sangara ci suratul nahl yalla da ko bolé ci wërseug yi mu wërseugal ay jaamam di len ci manu bam len waxe ne mo len waccel ndox ci asaman dundal souf lolu kentan la mo len jox jurgi defal len ci mew ngeen di rat di nam lolu kentan la waye wamin samaratin naqili wal a'nabi tattaqibuna minhu sakara wa rizqan hasana menyetu tandrama ak rahin ngeen ci jele sakar sakar moy luy mandal ak nan go xamne da ngeen koy nan di mandi gis nga mu don xewal bo xamne borom bang ci manu xed wi tudde ko rifqan hasan muy wërseug bo xamne wu rafet la lolou di kentan jamono di dox ba yalla wacce wat benen alquran benen aya ci alquran won len na sangra dal kuko mana bayyi mo gën wax man ni umar ibn khattab radiyallahu anhu kenn la ci ñu don wax yoonte bi na ñaan yalla mu indul len ci sangara ate yu leer dafa sibon sangara yalla ne yasalunaka anil qamr wal maysir qul feehima ismun kabeerun wa manafi'u lin nas wa ismuhuma akbar min naf'ihima ñi lay laaj sangara ak carte ne len bakar bu reey ci nek waye ay njariñan ci ñeel nit ni donte bakar bi mo fu njariñi kon haramagut waye nak ñu bari danañ ko bayyi wala buñ ko mënta bayyi danañ ko wañi lool di hikma bu am solo kon sangara haramagul waye am nañ ñu ko bayyi te daan ko naan ngir wax joju am nañu konté diko naan waye wañi lañ daan naan bu baaxa baax yalla wacce wat ay bi ne ya ayyuhal ladhina amanu yen way gem yalla yi yen julit ni la taqrabu bu len jégué as-salata julli wa antum ta fek yen sukara way mandi ngeen sukara moy jamu sakram aji mandi lolu moy lam xam nga bu tisbar joté yaangi ci waxtu julli ba takusan jot timis ge te waxtu yeb dañu jégué wante kon bu tisbar joté do nam sangra ngir waxtu tisbar day fekk nga mandi te lolou lay taré bu len djégué julli fekk yeena ngi mandi sañu nan ba tisbar joté wala bamuy waji jot waye gënaaw tisbar do nan ndax digënté tisbar ak takusan dafa gatt nam sangra mandi xéré xaju fi bo mandé gënaaw tisbar mandi ga dana continuer yow ba takusan ginaaw takusan ba timi ci digënté bu djégué la mandi xaju fi ñu bayi nan waxtu yeb rawat na digënté timis ak gé kon ben waxtu lañ mëna nan sangara léegi moy gënaaw julli gé digënté julli gé ba julli suba digënté bu soré la
ku nan ku julige bo nané sangara mandi bala fajar de jot nga xéré kon digënté bo manon nañ ci nan naka non gannaaw julli suba ba tusbar digënté bo soré la ki julli suba nan bala tusbar man na xéré gis nga kon ñu bare bare dañ bayyi wat sangara waxtu yeñ koy nan dana wañéku lol lol ndax ñaari waxtu yo dong lañ ko mëna nan budul lol rek day jégué wante waxtu julli te yalla néna la taqrabu bu len jégué as-salata julli wa antum tafakkiyen sukara way mandi ngeen hatta ta'lamu lul da ngeen xam ma la nga xamne taqulu da ngeen ko wax bu julli ñew fekk yeen ngi mandi ba xamulen li ngeen di wax kon na ngeen sori sangara and ak seen xel xam li ngeen di wax bu baaxa baax wax nañ ne boba dafa am ñu mandi won di julli kay jite mandi di jang qul ya ayyuhal kafirun dindi la ya fa nek bu yalla ne la a'budu ma ta'budun mom mu jang a'budu ma ta'budun wa antum a'abiduna ma a'budu wa ana a'abidu ma a'badtum borom bi ne bu len jege julli fek yene ngi mandi kon sori len sangara xam bu baakha baax li ngeen di wax hatta ta'lamu ma taqulun waye gannaaw li yep nak alquran waccat yalla ne innamal qamru wal maisiru ولم صابوا والازلام رجسهم من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون سانغراغين سي تاي ييب موني صوبلا جيفي شيطان لا واتنديكو لين كو اك يم تا تك كلا سانغرا حرام با الى يوم الدين دورل داغاناتي كون يالا جيسغا حكمام اك خارنام اك ييرم جيم ييرم اي جامام ñam wo xamne wala nan go xamne fekkon na mu xew lol ba melni lu bok ci dund bi daanaka ñu neew ci mucc buñ xeyon ben bi rek na xalam na bayileen dana metti ci nit ñi lol waye yalla sib lo leen ko ñen naña bayyi mu wañi lo leen wax koy nané bu baaxa baax ba lu neew lañ koy nan mu doora ñew ne haram na wax nañ ne kéroo ba ay bo wacce ñe dañ ton sangara ñako don jaay ñepp dañu genné lañ dañ ton tour xop ci mbedd ye toy xep ak sangara ngir lam yalla haramul nako kene tanu ko jefandiko lolou moy jefe julit mbir mi loko beug beug ak ngari ngi lako mana nekkal alal do ci sentu haram na sanil soril ate ngi non kon bu len jege julli fek yene ngi mandi bu ngeen di julli na fek ngeen xam li ngeen di wax moy na fek mandi wulen ben wala junuban du tiag yene ngeen di way amé janaba junub dañ koy wax dublu ci mufrad moy ki amé janaba waye dañ ci djublu jamoit ni amé janaba bu len djégué djulli fekk yeen nga amé janaba am ñu né fofu liñ ci djublu moy barabu djulle kay manam jakk yi bu kenn duggu jakk fekk ni amé janaba a illa abiri sabil lulun ngeen di way djéggi aw yoon lulul ko xamné nak mom dafa jog di dem té jakk gi yoon wi jaar ci jakk gi xam day duggu ci buntu bi genné ci buntu balé continue aw yonam bu deppé jaar fa koku donte mi yame janaba may nañ ko lool kon fuqahaaw yi daganal fuqahaaw yi deppo nañ ci né ko amé janaba haram na ci yow ngay duggu jak waye nak bu féké duggo ngir julli duggo ngir tok da nga romb rek amna ñu né dagan na sukkandiko ay bi illa aabiri sabil lu ngeen di jéggi aw yon da ngeen di jaar jalla kon ci amé janaba yalla nenako bu mu jégué jakk ci luddul da fay jaar jalla haadiri sabil moy way jéggi aw yoon waye am ñu né dédét té madlamu malik lool la manam ki amé janaba sañu la rombu ci biir jakk ji sañu la rombu ci biir jakk ji kon illa aadiri sabil moy lan yalla dafa wax né bu len jégué julli fekk yeen ngi mandi bu len jégué julli fekk yeen nga xamé janaba illa aadiri sabil luddul ngeen di way jéggi yoon moy da ngeen nekk ci tukki amé janaba wara sangu waye yeneen ci tukki amulen dox mu ngeen sango waaw kon day man ngeena tim di julli ba ngeen da amé ndox bu fekke lol amul nak nekulen ci tukki bu len jégué julli fek yeneen yi janaba hatta ta'tazilu ba da ngeena sango kon benen até ngi ni bu leer moy ki amé janaba sañu la julli ko amé janaba du duggu jak du julli ludul dafa am ngant ngant la moy lam dafa febar wala dafa tukki mom lañu jang legi ci li top kon wala junuban illa aabiri sabilin lulul da ngeen di way jegi yon nek ci tukki
bu boba nu ngeen def mom lay wax legi wa in kuntum marda aw ala safar kon dal nañu xamne benen até ngi ni muy ci amé janaba bum julli bum jégué jakka lulul dafa sangu hatta ta'tasilu baba muy sangu ba ngeen di sangu wa in kuntum bu ngeen nekké nak marda di way febar marda moy jam'u marid aw ala safarin wala mbir mu ngeen nek ci tukki aw ja wala dik ahadun kenn minkum ci yeen min al ghaayit tukke ta qurwa aw la mastum wala ngeen laalante ak annisa jigen na falam tajido te amulen man am ndox fatayammamu masala ya fatayammamu timlen sa'idan tak tayiban butey kon fi yalla day wax atay ki waral la te ndox lañuy laabe ki padle mo ndaw moy ki amul ndiap formula day japp ak ndox ndox mo xamne tahur mutlaq moy ndox mu laate meena labal ki padle tod mo mak moy ki wara sangu janaba man naam jigen ju deretam jeexla man naam ko amé janaba la ngir bop sakram duguna ci dir awra wala man ñu genn na ci mom te and ak banex biñ baaxo mo xam goor la jigen ko fi sangu da koy war ci fatali xam nga sangu yi don farata janaba wala damul hayd bu je wala damul nifas wala katub dugu ci l'islam wara sangu janaba nifas hayd kufru ñu daan dëng ci baatu jani haku am ñeenti sangu yo xamne sunna la juli ma'a yani sangayel juma cangayel ihram fur hajj sang am neew li gëna wër moy sunna la cangayel bisu arafa tanga yi yep nak def na yenen ñent yo xamni ñu soppal way dañuy gattal fofu ñu jang fekk xam nañ ko tanga yi yep rawat na yete farata la yalla wax bu ngeen amé ngant te ngante la ci jëk moy da ngeen febar way kuntum marda ban febar febar bo xamne bo jëfëndiko ndox febar bi gëna metti wala mu yé wër wala banen febar soso ca wala sax bo jëfëndiko ndox sabakan man na ca def te lolu yaang ko xamé ci aada febar bi sa bu la daan bo la len ndox rek mu def la ni wala docteur bu xam te ragal yalla mo la ko xabar kon am nga ngant do sangu budé jappi do japp aw ala safar wala da ngeen nek ci tukki amulen ndox ay jamono digënt dekk yi xoré ki tukki lamuy yobulo ci ndox lumuy naan lay doon waye taltu yobale at nut lumuy sango motax ñak ndox man na doon amo ndox ben tok ndox neew fi wala ndox fi waye bari wul bo ci sango mu jeex legi nga mar do am lo naan wala sax sax wi nga andal mar du am lum nan wala sax kalbu bi ndox momu dang koy nan wala nga wogge ko lol nga andal waye doko jappe doko sango kon bu ngeen febaré febar bi bañ dox wala ngeen nek ci tukki aw ja wala dik ahadun kenn ci yeen ñu kum ci yeen mina xoyat tukki te wona quoi ghaib moy dem wanak baat bi non lañ koy firé waye ci toxan moy barab bañuy démé wanak barab ba bo démé ci toxan te yeen dukki Allah ya da nañ baye ci gënaaw kër ga ab gottu bo xam day bari garab lol ñu naxwa dekk ba gëm lo leen ne ku ci gor dara da ngay dé wala do fekke di wën lu yu mel non bañ ragal ko nga xamne luñ soxlo mat wala luñ soxlo nangam ak luñ fa bari bari dañ koy wax ndiko kenn ñi mu ko gor lolu luñ daan naxé ni jël ndax barab boba dafa doon lu wa dekk ba soxlo won mo tax won taxaway douche bo xamne dekk yépp lañuy suturlo bëgguñ ku koy gor diko yaq lola moy xay ñu mujju nak wana sobe dañ fay def ñu tuddé ko xayit waye ci xana baat bi ci lu xalbe moy barab ba aw la mastum wala ngeen laalante ak annisa jigen na laalante ak jigen manam kinaya la anil jimaa da ngeen sey ba amé janaba fuqaha yi dañuy wax ne ku sey ba bop sakram duggu ci bir awray jigen koku sangu da koy war naka nonu digen joju bop sakra dugu ci awram sangu da koy war ku don jef ñaawte fu mago muy jefu lut jojé yit sangu da koy war nga xamne kon bop sakra bu dugu ci awra teunguul sax ci awray digen rek ba ci awray bahima wala awray lu dé yep day waral sangu awla masum wala ngeen laalante ak annisa jigen awla masum nak amna ñoy dé rek du jima waye moy laalante ci yaram ni rek ñaari maana yep man nga ko jël ndax bu dee mula masa ñaari yaram yu laalante loolu dafa bokk ci yàq njàpp saa bu góor jàppee
yaramam laal yaramu soxnam te djublu ca banex wala djublu ko ca waye amna ko ca wala du soxnam waye jigen la jox na war na manam banex ci mom lolu day yak njappam budé mula ma sa jima nak mom wess na njapp waye day waral sangu kon dal bu len sangu waré ndax joté ngeena jigen muy awla muslimu nisa wala japp war len ngir sen yaram laal na la yaramu jigen djublu ca banex wala mam ko ca wala ngeen dem won ak falam tajido te amulen ma am ndokh amulen ndokh mu ngeen sango amulen ndokh mu ngeen jappe fata yamamu timlen ci sa'idan pak bo xamne tayiban pak bu teyla suufu lab kon ayatu tayamum moy ayat tim yalla wax ñu la koy waral fep ku wara jefandiko ndokh ngir lab ya xam toj mu magla wala toj mu ndaw manam da nga wara japp wala da nga wara sango janaba waye amo ndokh amo ndox dara dara wala am nga way li nga am doyul to dango salo ngir nan boko jeufandiko ci lab gi legui day nga mar loru da ngay tim wala am nga ndox ndox ma ngi beuri waye nak daga wéré di fior bu bañ ndox batay da ngay tim kon kep ku bëgg lab ci tok mu ndaw ak tok mu mag ngant gar lako ngant li moy febar na wala ñak na ndox fatayam mom tim len lol nak bu te dege mukk ne kuy tukki mutlaqam da ngay tim ah kay ki tukki rawat na suñu jamono ji nga xamne fami solo ndox man nga wa am yaangi sa auto julli jonne fi nga tollu amul ndox waye bala waxtu ngay jang ag fu am ndox da ngay wut ndox di lap di sangu bu la sangu waré di japp bu la japp waré bu yoy yep nak dako muy ndox amul fatay amamu tim len sa'idan pak tayiban bu tey nu ngeen di timé borom bi ne fam sahu masalen bi wujuhikum seen xarkaram wa aydikum ak seen loxo tim moy masa sa xarkanam masa sa ñaari loxo tambale ci cat baram yi ba ca cioncuex baram yi ba ci tikku jarab yi loolu farat la tambale ci tikku jarab ba ci cioncu loolu sunna la teg gi ngay teg sa loxo ci suuf ñaari yoon bu njëkk bi mooy farata waaye bu ñaareel ba sunna la motax faratay tim gënaaw yéene masa xarkanam bi masa loxo ba ca tikku jara amna mazahib yo xamne melni mazhabu ahmad ibn hanbal tim fi ñoom benn door lay doon nga massage xarkanam massage loxo ba ci tikku jara moy fi ngay tak sa montre am nañu gëna xam tay waye ci mazhabu malik tim ñaari door lay doon te moy mazhabu shafi'i nga massage sa xarkanam doorat massage sa loxo ba ca cioncu ya mom yalla wax ne fam sahu masalen bi wujuhikum wa aydikum inna allaha naka yalla kar nek na afuwan di aji jegal ghafuran afuwan di aji bahal ghafuran di aji jegal yalla kuy bahale la kuy jegal la kon lolu moy ayatu tayammum ay bi jangale tim yalla ne masalen seni xarkanam ak seni loxo aydi jam'u yad loxo buñ ko waxe ci arab mo tambale ci ciati baram ilal qu'ayn ba ci ñaari tekku jara fi ngay tak montor leg le nak mu tektale ilal mirfaqayn ba ci ñaari cioncu leg le ilal mankibayn ba ci ñaari mbag lu ci ne rek dañ ko wax djublu ci loxo buñ ko itlaqe rek bayiko non nak mom ciat baram ba ci qu'ayn ñaari tekku jara fofu le yam motax ba yalla ne wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma aydi bañu dag loxo ba moy ilal al-qu ayni fa dag gayam waye ci ayat jappu bam ne rahas len sen loxo da ja tek ilal mirfaqayn ba ag ñaar cionke mo ra aydi ay loxo day tek le yoy yep borom bi ne alam tara kana giso ilal ladhina jamte nga xamne utu du'af na len nasiban ab cer min al kitab ci tere yashtaruna ñuy jënd ab dalalata cianku ak reer ba nopi way riduna ñuy bëgg an tadillu ngeen reere asabila yoon wa sababu wattu ay bi abu sufyan أبو سفيان ابن حرب موعن كعب بن الأشرف كعب بن الأشرف كي برام خام خام يهودي لا نيكو يهودي كم دا ngay jang tawrat xam la ca nek
nun ay ummiyu lañ xamuñu dara waye yoon wiñ jaar ak wi muhammad ak aw nitam jaar wu ci gëna juk ka'b ibn al-ashraf ne ko garal len ma seen diine yeen abu sufyan ne ko ñun suñu diine ñoy saytu kaaba gi di dimbalé hujjaaji ñoy berndel di topoto hujjaaji len rayal len lay lojal ay gëlem yu reuy ay jégeñ di len jox ndox ñuy naan gan gu fi ñew ñu berndel la ñoy dundal neegu yalla bi muhammad nak dafa takali ko diine bayam ak imamam dag mbokku gi ka'b ibn al-ashraf ne ko diinukum khairun min diinihi wa antum wallahi ahda sabilan mimma huwa alayh seen diine gën diineen wallahi yene ko gëna jup aw yoon yalla wacce alquran weddi lolu ne xana gisoo ñooñu nga xamne utu joxef na len nasiban af cer xamnañ dara astut min alkitab ci tere ba tawrat muy ka'b ibn al-ashraf ak kep ku melni mom xam deug ñu laaj la am loy bëgg ga xenam wala am loy ragal tax nga leuntal neub deug yashtaruna dana jende ab dalalata ak reer ñi ngay jënd ak reer way yuriduna ñi bëgg am tadillu ngeen reere as-sabila yoon wa loolu lañ bëgg ci yeen julit ngir melni ñom wallahu yalla a'lamu moy aji xam bi a'daikum ci seeni noon yahudi nin len nonoy yalla subhanahu wa ta'ala xamnako kon de len watandiko non yoy wa kafa doyna billahi yalla waliyan aji mengo wa kafa doyna billahi yalla nasiran aji dimbalé yalla mi mengo sen bir di len dimbalé amul ku len upp nimbal amul ku len gëna reuy aji mengo ay mbiram yalla doyna waliyan yalla doyna nasiran yalna yalla mengo suñu ndirte bo len ci ñemuy dimbalé borom bi ne min alladhina amna ci ñinga xamne hadu nek nañ ay yahud amna ci ñoom nga natle xawmu nit ñoo xamne yuharrifuna alkalima an mawadi'i am ñu ne deret min gi moy minu bayan yu taw tawayu fajtani bu rijsa min alawsan rijsu moy alawsan kon nga xamne da ngay fi rek min alladhina ñinga xamne bañe fi min gi min alladhina ñinga xamne ñanga xamne haadu don nañ ay yahud ka'b ibn al-ashraf ak ku melni mom yuharrifuna ñangay jengal al-kalima badia an mawadi'ihi walis ay barabam ñangay firi wax yalla diko jox yenen makna yu bokul ak yoko yalla joxon ñangay neubbu degguk yalla di feñal ak neen ba nopi jël lepp askana yalla lolu moy tahrif ay julit ñu halako ngay def ñew ci al-qur'an yalla ji diko tahrif diko jengal makna yu jup yu leer yu wer yi yalla jangal ci alquran ñu weddi ko sanni ko fele di créer sen makna yu bop ngir di bëgg sax lo xamne lu daqku la wala di bëgg daq lo xamne lu sax la ci sharia islamiyya lolu halka la musiba la lolu moy yap yalla moy foye dine yalla gi waye moy sank julit ni motax ñi koy def mulhiduni ñi nga xamne dañoo weddi yalla ay zindiq weddi yalla di feñal ak l'islam nek ci bir julit ni di ay bukki yu sango deru bay di yak passeport julit ni lolu musiba la mom la yalla wax ne yuharrifuna dañuy jengal al kalima badia an mawadi'ihi walis ay barabam xam nga ne zindiq munta bon ba gëna bon kuy ñew ci alquran yalla gi ak li yalla wax ci fir'auna yeb nga bëgg wax ne fir'auna ku baax la julit la ku gëm yalla la fir'auna labu ci geej Abu Lahab nga bëgg wo génné ci safara diko wutal sa safara bop yow sa safara bop wo xamné safara aduna la nga bëgg fa duggal Abu Lahab ko xamné ba muy dé sa bayyi bayyi sa mami mam juddogul yalla halak ko wacce ci alquran né halak nako halak jabaram nga am lenen lo tay wax zindiq ilhaq lolu musiba munuko gëna reey ci diiné yalla nañu yalla musal yalla sambal ñu suñu diiné sambal ñu suñu pass pass sammal suñuy ndaw seen diine ak seeni pass pass musal len ci noni l'islam ak seeni taxay wa yaquluna dañuy wax ne sami'na deg nañ waye wa asayna moy nañ ndigal lu baye ko ci yalla jaar ci lamñu yonentam alquran du wacc dige ci yalla jaar ci yonentam buñ ko degge ne sami'na deg nañ waye wa asayna ño lank ño bañ deg nañ li nga wax yow muhammad waye duñ la top lolu moy kufrul aynat
nan ko wasma deggal ghayra musma'in dir mom do ko ñu deggal deggal li ñi wax te yalla bo degg subhanallah isma ghayra musma'in nak baat la bu arab yi xamone dan ko wax ci aw yiw waye dafa jamtalu yiw jamtalu ab safan yahudi nak buñ ko waxe jëm ci yoonte bi safan lañ ci jublo ndax tosan mo don isma deggal ghayra musma'in bir mom do ko ñu deggal ab safan do ko ñu deggal lu ñu sip lool lu bax lon yahudi ñom diko wax jublu ci musiba jene ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam nan ko isma deggal ghayra musma'in bir mom do ko ñu deggal yalla bo degg yalla nga tox yalla na la yalla ray ba doto degg lolou moy tahrif fek baat yu am maana yu bax ñu jox ko yenen maana yu bon wa di wax nan ra'ina ra'ina yi dafa bok ci baat yi len alquran tere baat bi mi ngi baye ko ci ra'u gidri sammu ci tuxan moy xaar ñu may ñu tuti muñal ñu ñom nak ñu dello baat bi ci maanam ru'unatu ak ndof diko saboté yoonte bi diko rétané nan ko ra'ina jublu te maanam banna alquran tere won ko la taqulu ra'ina wa qulu durna wasma'u ben way ci borom deg deg yu yaqoy neena amna ci alquran baat bo xamne dafa harama jang ñu ne ko ban baat la mu ne duko wax ndax baat bi wax ko dafa haram ubbi kan li tek ya ayyuhal ladhina amanu la taqulu daldi taxaw fofu ne baat bi yalla neena bu len ko wax kon wax ko dafa haram mom duko jang yalla nañu yalla musal ti deg gu febar rek baat bobu yonent yahudi ñoko daan wax yonent bi am julit ñukoy deg yaakar ne waxe yiw la ñuy jëfëndiko baat bi alquran tere len ko ne len de len wax umdurna ndax yahudi buñu waxe ra'ina dañ ci am benen djublu way bu bon mom la len di yalla ngagne fi dañuy wax ra'ina layyan ngir jengal bi alsinatim ci sen lamagne wa ta'nan ak ngir di jam fi dini ci dine ji di jam dine yalla ji di jam yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walaw annahum donti na ñom xalo wax nañ wax ci jub dular nañ buñ waxon ne sami'na deg nañ wa ata'na top nañ bu fekkone ndigalul yalla ñew na ñu deg ko ci yonentam dañ nan deg nañ top nañ ne yonent bi wasma degal te duñ ca tek ghayra musma ne wanzurna muñel ñu te duñ ca man bayyi batu ra'ina lol buñ ko defon la kana mu nek khayran bi aw yiw lahum ñelen wa aqwama te gëna jup lolou moy yewa moy yoon wa moy la gëna jup lolou lañu warona def ndax mo jaadu walakin waye la'anahum rabbuna len allah yalla bi kufrihim ci senu keder fala yu'minuna duñu gëm illa qalilan dara ñu tuuti ci ñom rek ño gëm ñi ëpp ci ñom dañu wedd yalla de ci ak keder kon dal baat yu jup yu leer yaangi non yomb lol ñu mënon ko wax walakin wa la'anahumullahu yalla mo len rebb yalla mo len soril yermandem soril len aw yew bi kufrim ci tenu kever fala yu'minu duñu gem illa qalilan la ndare limbu tut ci ñom ñoy gem wala fala yu'minu duñu gem illa qalilan ndare tuti lañuy gem yu'minuna bi ba'd alkitabi wa yakfuruna bi ba'd dañuy gem tuti wedd len te diine nangu lol bo ci wedde len ci tay rek moy weddi nga lepp diine da ngay duggal sa ñaari tank sa ñaari loxo ci bir wala nga genn waye ben tank ci bir ben tank ci biti ni julit ñu bari bëgg dundé lolu diiné nangoo ko ya ayyuhal ladhina yen ñi nga xamné utu ju'ifna len alkitaba tereba aminu gëm len bima ta la nga xamné nazzalna wacce nañ ko ñun yalla musaddiqan bir mu muy aji deggal liman yalla nga xamné ma'akum mi nga and ak yen ahlul kitab yen yahud ak nasran way gëm leen alquran gi yalla wacce muy deugal loola nek ci tawrat ak injil la wër ci tawrat ak injil lool dooma dama soppi wu ci dara daqwante wuti ak alquranul karim kon alquran musaddiqan lima ma'akum tub leen gëm leen yalla bala mbugalam di ñew ci yeen min qabli an natmisa ñek ñuy far wujuhan ay xarkanam bala ñuy tamsu seen xarkanam yalla maasale seeni xarkanam bakkan dootu feeñ dootul am gemmiñ dootul am bët xarkanam bi yépp maase melni ab lex
la ca nekkon ci gemmiñ ak bakkan ak ay beut yépp dem ca ndonga ca gannaaw ga fa narudduha ñu dello ko ala adbaraha ca seeni gannaaw aw nal'anuhum wala ñu rebbu len kama la'anna kom nañ rebbe won ashabu sabt ñoñ besu gaawu ñoñ besu samedi yahud ya nga xamne dañu moyon yalla ci besu samedi gannaaw bañ len haramale rebbu ci bes bobu te bes bi yalla natul len bu joté rek jeen yu bari lol jappandi lol bu wéso jeen néw jafé ñu def séni taay di kar jeen ya defal len ay barrage ci samedi bobu nga xam suñu jarbu bu bes baña top ñëwé muy deber ñu gaaw man leena nap yalla geppi len ci sen taay yu ak sen jëf yu dal len di yok am rebbu mune yeen ahlul kitab yi té ngeena gëm alquran ji bala musiba mbugal di bayiko ci yalla min qabla natmisa ñeeku ñuy far wujuhan ay xarkalam fa narudha ñu delo xarkalam yu aad baraya ci seen graw awna al anum wala ñu rebbu len kama la amna kum ñu rebbe won seen maami ashabu sabt nga xamne yalla daf leena mere won mashkulen soppi len ay golo soppi len ay mbam xux wa kana nekna amrullahi mbirum yalla maf'ulan di lu ñuy def mbirum yalla sa bu jote ñu xamne jotna ndax da koy def nam ko waawon inna allaha maka yalla la yaqdiru du jegal an yushraka ti bu defi bokale bihi ak mom wa yaqdiru dana jegal ma duna zalika lu yes bokale limay shaaw ñel ko ko sopp wax nañ ko bataay bakar yi ak moy yalla yi nit di def yop ñett xaj rek la togn gi ngay togn yalla sa borom te du bokale mo xam bakar bu mag la wala bu ndaw ñak julleek yenen bakar yi nga xamne digeunte aji togn jek boromam la ak bakar yi nga xamne mom moy musiba yi moy bokale ak bakar yi nga xamne haqq la yo amel say moromi jam yi nga amel say moromi jam yalla da ci manu atte rek tek lepp ci yoon ak yo amel nit bebo nga gor gorlu jeggulu ko haqq ja tegge ko la bala de di ñew budul lol ëlla yoomul xiyam dang ko fay ci ni wala ci na bakar yi nga doon togn sa bop togn sa borom ta amelo ci kenn haqq te du bokale yoy mom yalla lepp la lay jéggal rawat na lo ci tuttu gu sall mu jéggal lako lo ci tubul sax way akhru ma duna dhaik lima yasha man na lako jéggal don te tuboko amma bokale nak mom yalla du ko jéggal kenn lulul dafa tuttu gu sall la yaqra yushraka bi lulul dafa tub bu tubé yalla jéggal wa man yushriku bokale billahi ak yalla faqad iftara durna isman bakara aziman bu magga kep ko bokale yalla waxna luddul deug ko fi jamu kudul yalla rek yaangi wax luddul deug yaangi def luddul deug ndax yeewul jamu ken wuro ko jamu alam tara khana giso ila alladhina jamti ni nga xamne yuzakuna dañuy selal anfusum sen bop ni nga xamne dañuy tag de sen bop te nit ni sawar ci lol ko wal muné man da ngeen ma xamul waye man kuma xam nangam man mom ni la mel ni dama yalla bindé man mom nangam aka nit ñe sawar ci kaddu gogo di taskiyé seen bop té lolu amul solo yalla di yémula yoonte ne ko xolal ñoon nga xamné dañuy sélal seen bop balli am kay allah yalla yuzaki moy sélal may shaaw ku ko sok yalla du takal ku takut du yokal aji jëf ay ñaawte fam du xagn kenn ay yewam lepp lay fay ci manu wala yu mo defut len togn fatilan lu toll ni fatil dafa am ñetti baat muy fatil ak naqir alquran tudd len ak khatmir yep dina ci kembu tandarma ci tuzuudu sihar naqiruha dhahra nawati wal fatil fi batniha yakunu mayyiz ya nabil wal qishratu al baydau fi at tafsir hiya allati yad'una bil qatmir nga xamne kon khatmir moy xolle su wex su way fofu di nek ci digeunte ñamu tandarma bi ak kembu bi yalla nana fatil ni mu tut nak yakunu fi batna moy ci xarxaru kembu tandarma bi lol melni aw wagn gu ndaw gu wex moy fatil lu tol non yalla du ko ton ken umbur qolal kayfa yastarun naka lañuy duré al kadhiba nar ala allah wa ala yalla wa kafata doyna bi ci lol isman bakar nu winan bu ber ki dural yalla ki bokale ma ngay dural yalla ki neubou deug ma ngay dural yalla ki waal yalla lu muul ma ngay dural yalla
waye ki tim tereb yalla bi di ci wax lu yalla waxul di ci genné até yalla até wut ma ngay dural yalla lolou nak wa kafa bihi isman mubinan doyna bakkar bu der alam taraqna giso ila alladhina jëm ci ñinga xamne utu joxna len nasiban abjar min alkitab ci tere bi yu'minuna ñuy gëm bil jibti ki xaram bu tuddu jibti bil jibti ci ak neen wa taaguti ak shaytané jibtu turu xaram na bu siiw waye baat bi dañ koy wax jublu ci lepp lo xamne ak neen la taagut xam nga ko moy lepp lu ñuy jaamulu du yalla subhanahu wa ta'ala ñan la yalla di wax fi ka'b ibn al-ashraf ak kep ku melne mom koko abu sufyan la joon ñun ak muhammad ku gëna jub diine ñun ñoy saytu kaaba gi ñoy berndal ganni ñoo leen di jox ndox ñoo leen di jox lek ah muhammad nak dafa dog ak mbokk dafa nangam te mu wax lu dul deug ne ko yeena gëna jub aw yoon yalla ne xolal ñooñu nga xamne dañ leena jox ab téré dañ leena jox ab téré ñu xam dara ci téré bi wutu nasiba min al-kitab yu'minuna bannat ñuy gëm bil jibti ci ay xërem wa taaghut di gëm shaytané di jaamu luddul yalla gëna bam ko waxe alam tara alladhina utu nasiba min kitab yashtaruna balala dañuy jënd ak reer reer bëgg reeral ay nit wa yaquluna ni wa'al alladhina kafaru ñal yefer yi abu sufyan bobu du wogun ci l'islam ma ngi muy wax abu sufyan ñam andal ne haawlay ñi ahda ño gëna jup min alladhina amanu ci ñi gëm yalla yonent bi sabilan ci aw yoon ñi dal ño gëna jup muhammad ak aw nitam aw yoon yalla ne ulaiika ñooñu alladhina ñoy ñi nga xamne la'annahum rabbuna la'anahum la'anahum rabbuna len allah yalla ñooñu yalla rabbuna len te ku yalla rabb am nga jafa jafa ndax kenn dula fat kenn dula dimbalé wama yal'ani ku rabbuna ko allah yalla falan tajid do fek moko laho ñel ko nasiran aji dimbalé ka'b ibn al-ashraf wute ka'b al-ahbar nga xamne mom bañ ko woyé ci l'islam Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu mu gantu waxna ne dafa don dem Baytul Maqdis waye naka la deg ku jang al-Quran ya ayyuhal ladhina utul kitaba aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum min qabl an natmisa wujuhan baaya bajah ci la tub dug ci l'islam bala musibe mi dal ci ko Ka'b al-ahbar yalla ne am lahum ndax ñeel na len ndax dañu am nasibun ab terminal mu ci nguru yalla gi lolu istifham inkar la ñom doonu ñu tos ci nguru yalla gi amuñ ci dara fa idhan kon buñ amon dara ci nguru yalla gi la yutuna duñ jox duñ diké annasa nit ñi naqiran lu toll ni naqir xam nga yahudi yabqaluna wa yamuruna nas bil bughl manam seen jikko da ci bokku nay cior kañaan baña xeb nit ñi ak yapp nit ñi jappé seen bop ay tanef jappé ñepp ay jaam motax nguru yalla gi buñ ci amone ak cër duñ jox nit ñi lu toll ni naqir naqiruha bahra nawab biti kembu tandarma am yahsuduna wala dañu añane annas nit ñi ala ma ta la nga xamne ataahum dikke na len ko allah yalla min fadli ci ngeenelam ndax dañuy añane yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci ngeene li yalla jox ko muy nubuwa gi daf ko muy qatamul anbiya wal mursalin te innal fadla bi yadillah wallahu dhul fadli alazim ngeene li yalla ko mom mo koy jox ko ko sop muhammad la sop mu tan ko def ko muy yonent ak mujjuk jamono daf ko muy ngeen ji ay mindefam kon lutax ñu bokku añane lol wala yahsulun dañuy añane annas nit ni sahaba yi julit ni ñi gem muhammad wa l'islam lañuy añane ci ngeene li yalla defal len may len ñu duggu ci diineen ji faqad atayna joon nañ ñun yalla ala ibrahima ñoon ibrahim alkitaba mata wax nañ bataay buñ waxe alu nabi wa kar yunus bi sallallahu alayhi wasallam ngeene luñ wax ñoom ak mbaa ak yu yunus bi ci bopam mo di dublu wa kërëm dorka top alu ibrahim yalla jox na len téré kete jitu moy ibrahim sohbi ibrahim wa musa yalla jox koy téré bokko bolé ko ci ulul azmi me rusul yonent yi ni bari bari awul ko ci gëna mag gënaaw sayyidina muhammad kon ala ibrahim moy ibrahim ak wakram ala nuh ala nangam ala lut moy lut ak wakram kon ala fir'auna adqilu ala fir'auna ashad al'adab
moy faraona katchor ba ak wa keureum yalla yobul len te mbugal ma gëna metti faqad atayna dikke nañ ala ibrahim ñan ibrahim al kitaba tere wal hikma ak hikma moy tek ngir bal plasam wa ataynahum ñu jox len mulkan ngur aziman gu mag def len ñu yirif sen jamono don ay yonentu am ci ñom ño xamne ay bour lañ yu mag ku melni daouda bour la won sulayman dom je ñew don nako ci nubu waga don nako ci ngur ga gën ko yaatule gën ko reey ak ngur wa yalla nim soop mu tan ibrahim ak wa kërëm yoy defal len lolu bu ko soobe mu tan muhammad defal ko li lu ci sen yoon lu ngeen ci añaan mu tan ngeen añaané ko tañaané wu len way jitu ko ñi nga xam nak yalla dafa leen jox ngor fa minhum am nak ñoom man ko xamne wala fa minhum am nak ñoom ñi mi waxal man ko xamne amana gem na bihi ci mom amna ci yahudi ñu gem muhammad duggu ci l'islam donte bari wuñ wa minhum am nak ñoom man ko xamne sadd deduna anhu wal ism muhammad amna ñu won gannaaw yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam moy ñi ci upp yalla wax nako ta fa minhum muhtad am nak ñoom ku gindeeku waye wa kaseerun minhum fasiqun ñi gëna bari ci ñoom ay say say lañ ñu genn top lañ wa kafa doyna bi jahannama jahannama sa'iran ci lak keruk safara safara sofa di jahannam doyna len lak doyna len bugal innal ladhina naka ñi nga xamne kafaro weddi nañ bi ayatna suñuy ay ñun yalla ni weddi suñuy kemtan weddi alquran ji innal ladhina kafaru bi ayatna kemtan yi yalla feñal ay jaamam war ko te xamé kemtan yim jox ay yonentum ñu war leena gëm nañ ci yalla lañ duggé waye aya yi mu wacce ci alquranul karim yop rek bi ayatna lool lay tekkale ñiko weddi sawfa nuslihim qalsat nañ leena jaaral lak leen maram safara dañ leen di lak ci safara bu yalla ne sayasla naran wala sawfa nuslihim naran yop rek moy ëllëg yowal qiyam daf leen di lak ci safara nonu mu waxe ko ci abu lahab sayasla naran zaatu lahab mo jabaram jo ummu jamil wa ra'atu hamalatul hatab am ben katchor ben nonu yalla buy setal abu lahab ak diko tawilal waxe yalla ngir joxe ci alquranul karim atay yo xamne serena ak lol yalla wacce yalla na yalla musal domi julit ni ci shaytané yek munafiqun yi mulhidun yi nga xamne dañu sanku tay sanke dañu reer di reeralate sawfa nuslim dañ len lak ci naram safara kullama madijat waqtu ñore juluduhum seeni der badalnahum ñu wéccé len juludan yenen der khayraha yubukul ak mom li yabuqu ngir ñuy mos di mos rek deke mos al azab mbugal ma inna allaha naka yalla kana nekna azizan di ajin mat ci nguram hakiman bi aje xarañ ci ay jëfëm ak atem yalla buy lak xam xam saal na ne do ma do bu ko safara di lak metid wi ki daram lay nek lak ji bu lakay dar bam ji yalla ja top ca gënaaw darba dootul metti gu am solo gis nga alquran jundju lolul wonane wa safara ngir mbugal ma sax metti sa bu dere ñore dañ leen di wéccel defal leen yenen der yu bes kullama madijat juludum badalnahum juludan khayra ni tolen dari bes tak ndax lakku safara metitam deug ci dar lay feñe bu weso dar ba rek metti do am solo Allahu akbar wal ladhina nya qanna amanu gam nañ wa amilo ñu jef as-salihat jef yu baay as-salihat moy farata yak nafile yi non la ko mag ni dan tire ni gam yalla tay jef farata yi ak nafile yi yemuñ ci farata waye dañuy gor gorlu ci nafile yi di ki rawante ويحفظ المفروض رأس المال والنفل ربحه به يوالي نيونيو سندخلهم دانن لين دوغال سندخلهم دانن لين دوغال جنات اي الجنة تجري داو من تحتها جنرون الانهار دعيا دعين دوغاك لماك سانغراك فو قالدين مير مو ني واي بيل دي واي صاح فيها تي خبر ابدا بفو لهم يلن فيها تا ما يوخال دي نيوي بيل دي واي صاح فيها تي سفرا سبحان الله فيها تي الجنه
abadan ni gem yalla def lu baax yalla dugulen aljana jo xamne tajri min tahtan haru ñoon la wax khalidin fi ya dañuy bel ci aljana sahfa abadan ba faw lahum ñalalen fi ya aljana ya azwajun ay shu'ma mutahharatun yunu labal lepp lo xamne salta la di genn ci doomu adama mo xam ci gemiñam lay genn wala ci betam ak bakkanam ak wala luy genn ci ay gennu kayam yalla labal na ci wa aljana digene aljana yalla labal na len ci haydok nifas kon azwajun ay sa'na mutahharat ñu labal wa nudkhiluhum danañ len duggal wa nudkhiluhum danañ len duggal zillan kar go xamne zalilan aji karal la zillun zalil kar go xamne dafa dekke karal jant duko du toxal ak karam jant duko folle duko fa jele tanga duko tanga du fa am sedd buy sonle du fa am xam nga kar gi leg le bu fatu lol jant bi bu jame rek day am ay ben beni naaj yu duggu ci bir kar gi dotul neex ndax da ngay yek tangor ci biram buñ waxe zillun zalil nak moy kar gu mucc ci lolou yonte bi waxna ne inna fil jannati la shajaratun yasiru raakibu fi dhillaha 100 aam la yaqta'uha aljana amna garab go xamne ki war dana dox ci bir keru garab gi temere atta duko jial muy hadith wer nga fek ko ci bukhari ak muslim lolou moy shajaratu tuba garabuk ta'a gi nga xamne alquran tudnako moy keral aljana wa aljana yep